asalaamaaleykum sénégalais yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar Zahra bu Ousmane Sonko donc dañoo gis doomu Mansour Faye dafa génn di wax parcours am mooy jaar-jaaram ci milieu de l'entrepreneuriat tey lan la def ba am xam ngeen ni que ni dafa am benn ferme bu mag ferme bi dafa am ay nag yi sax du nagu Sénégal te nag yi mi ngi jar ci xaalis bu bari loolu sax man intéressé wu ma li may intéressé mooy dañuy gis le président Macky Sall buy def discours am moo xam gis ngeen mois de mars bi muy def discours am daal dina wax ci sonn bi ndaw ñi sonn ba mu ne dégg naa leen xam naa ni sonn ngeen 4 avril bi jàll bi muy def discours am le 3 bi ci guddi wax na aussi ci renforcement de capacité des jeunes ñu gis ni que ni lu muy wax ndekete Macky Sall lu muy wax tollu ko fii Macky Sall dafa nekk di leurrer jeunesse bi dafa nekk maanaam di ñu nax am na nag ñu def amalgame ne comme que jeunesse Sénégal nanguñu liggéey moo tax dañuy koy jox seen doom sama gars yi mbir mi demeewul noonu jeunesse Sénégal ñoo nangoo liggéey jeunesse Sénégal ñooy nekk ci tali Dakaaru Njaay di ko ñàkkante bàyyi seeni dëkk ñëw Dakaaru Njaay nga xam ne capital la ni ko jaayante foofu noonu ngir mun a am nañu dimbali seen njaboot jeunesse Sénégal moom mooy nekk tey ci TikTok bi génne ay marchandises am di ko jaay ngir mun a teral yaay teral pap pourtant ci xaalis boobu la ñuy jël di ko teralee sunu yaay di jël xaalis boobu noonu di ko fayee ay impôt ñu jël xaalis boobu yemale ko ci groupe restreint ñu jox ko seeni doom loolu war nañ ko mën a xoolaat et pourtant président yoo xamante ni tey ay kàngam lañ wala président yoo xamante ni tey bokk nañ ci président royukaay yi lu ci mel ni Obama ak Paul Kagame gis nga seen doom yi dañuy liggéey comme yeneen doom yi la ñuy liggéeyee donc mbir mi am na problème kon yoon ak nu mu tudd justice bi ñuy wax ni dafay jeng justice bi mbir mi yemul ci justice kese mais dafa dem ba ñu ndaw xale yi kon dafa nekk di jeng maanaam ñoom seeni yëf dañ koo yemale ci seeni doom waaye ñun nga xam ne ñun ñooy doomu baadala yi ñun dañuy sonn ba ci ay financement wu DER pour nga am ko c'est tout à fait un problème da ngay gis jeunesse boo xamante ne tey dafay am benn suu bu ndaw di ci liggéey pour mu avancer c'est tout à fait un problème ñoom ñu ngi jël alal bi jox ko seeni doom pour ñu mun koo liggéeyee donc Macky Sall nekkul fii pour askan bi boppam la fi nekkal loolu nañ ko bàyyi xel waaye jeunesse Sénégal yéen bu leen damm bu leen taay fi ngeen teg seen tànk xam ne ni foofu la ndax un jour Mansour Faye va rendre compte doomam dina rendre compte te ñun ci ab tuut bu ñu am kenn duñu woo ne leen Zahra ñëwal wuyu justice ndax dangaa lekk xaalisu réew mi wala danga def nii xam ne ni li ngeen di jaay noonu mu doon as tuut fier leen ci li ngeen doon loolu moom moo nekk seen wërsëg te loolu moom moo nekk lu barke di leen jaay jëfal bu baax a baax